الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيئ ذنوبنا، ونشهد أنه الله الواحد القهار في ذاته، المنزه في أسمائه وصفاته، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحثنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا، وتأمرنا بأن نتجنب نواهيه ونمتثل أوامره، وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه، والمسارعة إلى ما ينال به رضاه، وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة. وتذكرنا أيضا إن العبد المؤمن بين مخافتين: أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه، وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه، فيأخذ العبد من عبده لنفسه، ومن دنياه لآخرته، ومن الشبيبة قبل الكبر، ومن الحياة قبل الممات. نفعنا الله وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، وهدانا وإياكم الصراط المستقيم. bokk jullit yi, gannaaw bon sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. noo ngi leen di fàttali te di leen soññi, di fàttali sunu bopp, di soññi sunu bopp ci li nu fi andi te bàyyi nu fi muy jaamu yàlla. no di ci góorgóorlu kemtalaay suñ kattan, di jëfandikoo ndigal li nu ci man tey bàyyi tere yi. yal na nu ci kattanal te tawfeexal nu ci. gannaaw loolu sunu bokk yi, nu waxtaan tuuti ci responsabilité yu tege ci sunu kaw te ne war a koy bàyyi xel, muy responsabilité dund bi. tey dund boroomum xel mu ànd ak bànneex, nu wute kook malaayika yi, wute kook bàyyi ma yi. di ay jullit bëgg sunu dund ëllëg jag, nu wute kook yéefar yi. kon ñetti xeet lañu wenn loo xam ne wenn rekk lañu ci. noo yore xel yoru bànneex bëgg sunu dund tey jag tey ak si ëllëg. loolu tax nag sunu responsabilité moo gën a diis ci responsabilité yi, moo gën a diis responsabilité bàyyuma, ndax kenn joxu ko xel. la muy def xëy yoonam mën na caa bañ te dara du ko ca fekk. noo gën a diis responsabilité ak malaayika, ndax kenn joxu ko bànneex, xel rek lañ ko jox ba tax ñoom duñu mooy yàlla. moo gën a diis responsabilité bi yéefar, ndax moom wedd na yàlla ba noppi dund ba ëllëg amu ca soxla, dund tey rek la am soxla. noonu nag noo boole ñeent yi yëpp, yore xel yor bànneex, war a bëgg sunu dund jag tey ak ëllëg. kon nag fokk sunu responsabilité diis si responsabilité yooyu dañu koy bàyyi xel. mooy responsabilité dund bi ndax yow miy dund bokkoo ka dundagut, kooku dara war a gu ko. bokkoo ka dundatut, kooku la ko waroon wàcc na ko. yow yaa tolli ci dund, yow yaa am ay responsabilité yu tege ca sa kaw, nga war koy bàyyi xel. di seet fooy teg sab tànk, xam ni doo bàyyi ma, doo malaaka, doo yéefar. kon nga seet fooy teg sab tànk. ba tax dund nag ñaar rekk la, muy dund bu àdduna ak boobu àllaaxira. dund bu àdduna ak boobu àllaaxira, ñaari dund yëpp nga bëgg mu jag. ñaari dund yooyu yëpp li koy tax a jag sunu borom dëxëñ na ko ci benn aaya boo xam ni boo seetantalee aaya bi te jëfandikoo ko, sab dund dana jag tey, sab dund dana jag ëllëg, sa àdduna dana jag, sa àllaaxira dana jag. ñaari dund yëpp la boo ko jagal, lu koy jagal la dëxëñ ci laaya bii bu ne war koy seetantal te di ko xool. wabtaxi fii maa aataaka allahu daara alaaxira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk wala tabgi alfasada fi l ard
inna allaha la yuhibbu almufsidin wabtax fi ma ataka allahu daar alaxira li la bokk yi laaya bi mu fassir dëgg même ku dul mu fassir sax koo xam ne kii sa xam-xam soriwut ci tafsir comme man nga ciy waxtaan ci li ci feeñ rek mën nga ciy waxtaan bi jant bi so waxuma daal mu fassiru ne yi dafa ëmb lu bari te lu bari feeñ ci li la yàlla jox ci xéewal dee ci wut yàlla li la yàlla jox ci xéewal ndax mën nga koo takk wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha sa dund bii xéewal la dee ko soppax di ko dee ko dund ci lu neex yàlla alal ji bu la jox xéewal la dee ci def lu neex yàlla sa bët bii mu la jox nga di ci xool xéewal la dee ci xool lu neex yàlla sa nopp bii mu la jox nga di ci déglu xéewal la dee ci déglu lu neex yàlla sa xel mii mu la jox nga di ci xalaat xéewal la dee ci nos dee ci xalaat lu neex yàlla sa tànk bii mu la jox nga di ci dox xéewal la dee ci dox lu neex yàlla ak yeneen mënu ko rek ay xéewal dong la war lépp sa dund lépp ay xéewal la boo ko doon lépp ba jant bi sa doo ko mën a lim yépp nag benn bu ci nekk dee ca wut yàlla dee ca defandikoo na ko na neex yàlla du tee nga am li nga war a am ci àdduna te dana jagal sa dund ëllëg wabtaxi fi ma ataka allahu daar alaxira lépp lu lay jox ci xeeti xéewal dee ca wut yàlla mu mel ne yooyu bari nañ bari waay boo xam ni soo ko day seetanteen benn bu ne nga bëgg koo jox la mu war day mel ne dana tax nga fàtte àddina mu ne moo tax mu ne leen déedéet wala tansa nasibaka mina dunya àddina sab cër ci àddina nag bu ko fàtte sab cër ci àddina mooy li nga war a participer ci maamura bi ba mu dund ndax suñu borom daa bind suuf si jëmbat ci garab def ci doj def ci xéewal def ci ndox def ci lu ne def na ci biir teg na ci biir nenu nag dundal leen ko kon lii sa participation ci dundal googu dee ko def mooy wala tansa nasibaka mina dunya kenn ku ne am nga ci participation ci liy dundal maamura bi kenn ku ne am nga ci sa participation del nangoo liggéey te bul yàq booy liggéey ci atelier ba dee ci xool yàlla boo nekk ci marché ba dee ci xool yàlla lépp looy liggéey lépp lu mu doon lu ne rek nga di ko liggéey loolu sa participation la ci dund bi loolu nag defe ko na neex yàlla bu ko defee kon lii tax dund bee jag lii tax àddunaa jag bañ mën cee dund bokk nga ci ñi ci participer loolu mooy nasibaka mina dunya waaye boo nee yàcc wala ngay yàq day mel ne neenal nga googu wet te boo neenalee googu wet bis boo eggee fa mu war a jëriñee doo fa gis njëriñ la kon wet googu it bu ko neenal del liggéey del nangoo liggéey del jaamu yàlla waaye del nangoo liggéey te bul yàq wala tansa nasibaka mina dunya bul neenal mu ko àdduna wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk nit ñi ngay jëflanteel kaw suuf si ngay dund del rafetal ni yàlla rafetale ci yow dee ko rafetal ci nit yàlla li mu séq ak yow boo ko seetee wet bu ci gën a rafet doo ko xam muy bët yi mu la jox muy nopp yi mu la jox muy dund bi mu la jox kër gi mu la jox soxna si mu la jox njaboot gi mu la jox lépp mënoo koo lim ba ëllëg lépp ay rafet la yu la yàlla defal noonu mu la ko defee nag fayal naal bi xorom si di jéem a jëflantee nu mel noonu ñi ngay jàkkaar loolu wa ahsin kama ahsana allahu ilayk bul ñaawal dara bu dara ñaawee ci yow jël jëfandikoo lu rafet sa digganteeg nit ñi wa ahsin kama ahsana allahu ilayka waaye nag wala tabghi alfasada fi l ardi teg ca nag bul jéem a yàq mukk ci suuf si bul yàq dara ci suuf si yàq ci suuf si nag mooy lii tax suuf siy dund lii tax àddina dox lii tax nit ñu mën a dund lii tax nga bañ koo def la nga ca war a def nga bañ koo def wala nga di ca yàq la nga ca war a def boo ko deful yaa ngay yàq kon del liggéey lii tax nga mën a dund yow lii tax ki nga dendal mën a dund li nga xam ne bu ko ku na defee maamura bi dund suuf si dund nit ñi mën cee dund nit ñi mën cee nekk di jaamu yàlla loolu kenn ku ne dañ ca am cër waaye soo ko yàqee da ngay am bàkkaar wala tabghi al-fasada fi l-ard bul jéem a yàq dara ca suuf bu mu ci say wax bu mu ci say jëf loolu tax na sax képp koo xam ne bi yàqkat la bu dee ciy wax dañ koo war a noppiloo bu dee ciy jëf dañ ko war a dëj bu dee ciy wax dañ ko war a noppiloo bu dee ciy jëf dañ ko war a dëj islam sax dañu nit ku yor bët bu aay wala làmmiñ yu aay dañ ko war a tëj ci këram iqaama jabriya dañ ko war a def résidence surveillée tëj ko ci këram bët bu aay ak làmmiñ yu aay nag ci jamono jii ñu toll
mooy ki nga xam ne day dox ci biir nit ñi te yittewoo lu mu gis ba wax ca lu mu yàq te loolu mu ngi ci nit ñi. kiy dox di xool di seetantal di laaj ñi nga xam ne ay noonu la leen jàppe seeni dox yéen mu di sa gëstu loo xam ni bëggul lu mooy gis lu mu wax lu mu yàqee buntu bu mu yàqee kooku moo yor bët bu waay moo yor làmmiñ waay ci jamono ji ñu toll dañ ko war a noppiloo dañ ko war a dëj ci kër wala ñu tëj ko kaso waaye du yoon ñu bàyyi bi yàqkat ku influence nit ñi di yàq ci ñoom ñu di ko bàyyi muy wax lu ko neex bàyyi ko muy waxe fu ko neex bàyyi ko muy yéene ca kaw nit ñi dégg du yoon sariya nanguwu ko bu ko démocratie nangoo démocratie moom dëppoo la islam nanguwut kuy dox di wax ak a yàq ñu di ko bàyyi muy wax lu ko neex fu ko neex mu waxe fa islam nanguwut loolu kooku dañ ko war a dëj ci këram ne ko bul génnati dañ ko war a noppiloo bu nanguwut a noppiloo nanguwut a tëj ñu tëj ko kaso kon bokk na ci liy defar àdduna li fiy yàq ñu téye ko li fiy yàq nag ñaar la nit kuy dox yor mu xelam di yàq wala alal juy yàq alal ju araam day yàqub réew alal ju araam buntu buy génne alal ju araam dañ ko war a tëj buntu buy génne alal ju araam dañ ko war a tëj bunti kartukaay yi buntu yuy génne alal ju araam bi yëpp dañ leen a war a tëj ndax buntu yuy yàqu réew lañ buntu ger dañ ko war a tëj ndax ger bokk na ci li gën a mën a yàq am réew ku bëgg a defar am réew nag fokk nga participer ci wet gi lépp luy jur alal ju araam nga fexe ba mu dakk képp ku yoru làmmiñam du yàq nga fexe ba mu noppi loolu bokk na ci li jiitu ci yàqu defaru réew kon ger nañu fexe ba jëlee ko fi ndax ger mooy li nga xam ni moo gën a mën a yàqaam réew moo ko gën a mën a delloo gannaaw loolaa tax wutinu alal yëpp ger la ci yàlla gën a bañ ba yonent bi rëbb ko yonent bi ne yàlla rëbb na kiy ger yàlla rëbb na ki ñuy ger yàlla rëbb na ki dox ci diggante bi ger nag ñaari xeet la am na boo xam ne daa araame ñaale wàll am boo xam ne daa araame genn wàll ger boo xam ni day dimbale ak neen wala muy yàqu dëgg ger buy dimbale ak neen wala muy yàqu dëgg boobu ger daa xaraam ci ñaari wet yëpp ku ñu jël di la liggéeyloo di la fay ngay jaar ca suuf di laaj li la liggéeyloo nga di ca laaj loo xam ne bokk lañ lay liggéeyloo te kee koy joxe su ko joxewul xëy na liggéeyam bi wax wala nangam ak nangam nga di ko ca laaj bu di la ko jox yow mi koy joxe dëgganul ci yow ki nga koy joxe dëgganul ci moom ak li ngay def lu mu la ñor bul ko joxe ndax boo ko joxewul kenn joxewu ko danañ ko ba waaye boo nee su ma ko deful du ma defle tax nga joxe ko keneen def ko du fi jóg mukk te itam li la yàlla tere bàyyi ko moo tax yàlla jox la li nga bëgg kon kenn ku ne gàntul ger bul nangoo geree te bul nangu ku la ger boo xam ne nag dañoo wax ni day dimbale dëgg tey not ak neen boobu ger moom dagan na ci ki koy joxe waaye dëggalul ci ku koy jël ki nga xam ne dañ koo tooñ waaye ki ko tooñe ko ëpp doole moom néew na doole te boo saatee ne kee dana ko néewal doole dana jog ci kaw dëggam di néewal ko doole te am na seere yoo xam ne xam nañ ci lu leer loo xam ne buñ ko waxee dimbale dëgg ga waaye bëgguñ ko wax ndax xëy na xen même koo moom kee wala ragal ko bu boobaa boo amee loo mën a neexee la ñii ba ñu dem génne dëgg ga booba waroon dëgg gi jot ci yow mi koy def da dagan na ci yow moom mañ koy jox nag dëgganul ci moom mañ koy jox dëgganul ci moom ndax nëbb seere la wala taktumu shahadata wa man yaktumuha fa innahu aathimun qalbuhu bu leen nëbb seere ndax ku ko nëbb bàkkaaru nga nëbb ko nag bañ jox la ci dara nga di ko soog a génne ki la ko jox de moom dagan na ci moom ngir dëgg gi feeñ waaye yow mu koy nangu dëgganul ci yow kon ger nañu fexe ba mu jógee ci réew mi nañu fexe ba yàqkat yi wax ñu noppi loolu mooy li nga xam ne dara gënu ko ñor ci jamono jii ñu toll koo xam ne day yàq rek même ñi koy déglu ñëpp wax maasa nañ ci xam ne day yàq dara taxu ko yàq lu weesu intérêt am dara taxu ko yàq lu weesu li mu bëggoon amu ko mu gàddu wala am di wax ñu ne ko bàyyi mooy dem ci yéenekaay yi di wax di influencer nit ñi loolu sariya nanguwu ko ngor nanguwu ko bu ko démocratie nangoo démocratie la boo xam ne bidaa la tubaab yee ko fi andi dañ ko war a rayee yow dañ ko war a rayee ku noppiwul di yàq dañ ko war a noppiloo bu nanguwuta noppi dañ ko war a tëj ci kaso bi buntu buy génne alal ju araam dañ ko war a sakk nit ku yor alal ju araam te moomu ko dañ ko war a nangu bokk yi mooy defar am réew maslaa defarul am réew maslaa defarul suuf si dafa am nu ko yàlla binde am nu ko bëgge nañ ca jaar te bañ caa maslaa bu ñu ko defee lépp dana jag yaxfirullahu li lakum wa li saa'iril muslimin